kon Yeesu dafa wax ne mu ne amoon na genn góor gu am ñaari doom. benn bés caat ma ne baay dama bëggoon nga jox ma sama wàll ci ndono li ma féete woo sama alal sama bos. noonu baay bi daal di leen séddale alalam. ay fan yu néew gannaaw gi caat ma fab yëfam yëpp dem ca réew mu sore yàq fa alalam ci topp nafsom. bi mu sànkee alal jépp xiif bu metti dal ca réew moomee mu nekkoon mu tàmbalee ñàkk. mu dem nag di liggéeyal kenn ca réew ma mu tàmbalee ñàkk. ñu yabal ko ca ab tool ngir muy sàmm mbaam xuux ya. mu xiif ba bëgg a lekk ca ñamu mbaam xuux ya waaye kenn mayu ko ko sax. kenn mayu ko dara itam. mujj xalam dellu si mu ne man de sama kër baay surga ya sax am nañu lu ñu lekk ba suur. man maa ngi fii di bëgg a deew ak xiif. damay daal di jóg nag dem ca sama baay ne ko baay tooñ naa yàlla tooñ naa la. yeyootuma sax nekk sa doom. boole ma ci say surga nag léegi. mu daal di jóg jëm kër baayam. waaye bi muy dem bay seen kër ga baayam fekk moom ma nga toogoon di ko séentu. ba mu ko séenee mu yërëm ko daal di daw laxasu ko foon ko. doom ja ne ko baay tooñ naa yàlla tooñ naa la. yeeyotuma nekk sa doom. waaye baay ba ne ay surgaam gaaw indi mbubb mu rafet solal ko te ngeen roof jaaro ci loxom solal ko ay dàll. indi leen itam sa luwu duuf wa te rey ko nu lekk te bànneexu ndaxte sama doom ji dafa réeroon dafa deewoon te dundaat na. dafa réeroon te feeñ na. noonu ñu tàmbalee bànneexu. waaye fekk booba taaw baa nga woon ca tool ya. bi mu ñëwee ba jub kër ga mu dégg xumb ya jollee ca kër ga ñuy fecc ka tëgg. mu daldi woo kenn ca surga ya nag laaj ko lu fi xew. surga booba daldi ne ko sa rakk moo dellu si te sa baay rey na sa luwu duuf wa ndaxte ñibbisi na ci jàmm. ci kaw loolu taaw ba daldi mer bañ a dugg ca kër ga. baayam daldi génn ngir ñaan ko mu dugg waaye taaw ba lànk. mu tontu ko ne seetal ñaata at laa la liggéeyal yow sama baay mel ni jaam te mësuma moy sa ndigal waaye yow mësuloo ma sax may aw tef ngir ma bànneexu man ak samay xarit. wante bi sa doom ji dikkee moom mi yàq sa alal kasare ko ci ndoxaan rayal nga ko sa luwu duuf yi. noonu baayam tontu ko ne ko sama doom yaa ngi ak man bés bu nekk te li ma am lépp yaa ko moom. waaye war nanoo bànneexu te bëgg ndaxte sa rakk ji nga gis nii dafa deewoon te dundaat na. dafa réeroon te feeñ na. dégg ngeen nettali bi ni mu demee. doom jooju li mu defoon baaxul woon certainement mais misaal la. dafa am luñ ci war a jàng. dafa am lu Yeesu bëggoon ñaka doon dingat ca jamono joojo ca waxtu woowa am luñ ci jàng. moo di ne liñ ci waroon jàng mooy nit ku nekk bàkkaarkat la. xale bu réer boobu dafay misaal ñëpp ñuy bàkkaarkat. ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu. amul kenn ku soxi ko ci doomu aadama ci aadama te ne ko bàkkaarkat. aadama bàkkaare woon noonu lañu doonee bàkkaar boobu la te képp ku judd rek laal nga ci. kon misaal la. baay ba ne ko gis nga kii dafa réeroon te feeñ na. léegi nag bu dellu see ba reconnaître aw tooñam des ko war a baalal. te loolu lañu yàlla defal ñun ñëpp jaaral ko ci Yesu Christ. dañu réeroon ni ki ay xar yu taxawaalu di tambaambaalu waaye bi Yesu ñëwee woote
ni ñëw leen ci man yéen ñëpp ñi sonn te diis te dinaa leen may noflaay yàlla ko wax la woon yàlla ko yebaloon yàlla ko yebalul woon boppam te ñëw na kon ngir bépp doom aadama bu réeroon te wuyu wooteem bi am jéggalu yàlla loolu la doom jooju li mu defoon loolu lay misaal te bi mu ñëwee baayam rejeté wu ko maanaam dëdduwu ko wonu ko gannaaw toroxalu ko mais daf ka teeru noonu la lu yàlla di teeroo bu nu dëddoo sunuy bàkkaar ñëw ci Yesu Christ musalkat bi gëm ko wóolu ko di dox ci ay ndigalam ak waawam kon loolu mooy misaalu doom ji réer joojule dafa concerné kenn ku nekk ci ñun ñi doomu aadama kon na leen yàlla barkeel te may leen ay